la dégguma. ah. non ku wax naa sànq loo wax. non waxaguma kay yow yaay wax ba léegi. macha allah li ngeen ko wax xame ngeen ko ak kenn du ko présenté macha allah kii tonton mais man mën naa ko lu wax. bëgg mu gaaw rek dama lay jàppale rek pour mu dem rek benn yoon. mais tey jour émotion de la te xuloo amul ko kon de dem bàyyi kon mais eggali. amul problème waa dinaa la bàyyi nga àggaleel sa bopp. macha allah te tey ñu fi fekk la fi nga xam ne mooy maa ngi jégalu de. grand théâtre si événement mais kii instant yow yaa ngi gis ma ni nga ma tiit timee. moo ma may fit. non dafa mét parce que ni may tiit tënee di wax ak man waaw di wax ak man. di wax ak yow boole ko dafa metti dama laa gagné côté yëpp quoi. tiim naa la di wax loo waxul mais yàlla baax na. kii non man bëgg naa wax ak yow mais tamit da nga ma koy accordé. barki sëñ Bamba bëgg naa waxtaan ak yow. ay ca waxal ma déglu kon. émotion de tey waa Marodi tey organiser ko yow en tant que acteur tey noo gisee bi waaw bés bi di ko rafetlu rek ndax li olof di wax naan ginaar du bàyyi kii bojj di ànd kii taxan. non kii kii ku couper. baal ma wax garaawul bul couper. non mun ma comprendre ma la introsé yow ngay tagg sama question di wax. maa ngi tuub bu baax maa ngi jégalu yow ku baax nga seeg damaa dégg nga ne ma noo gisee bis bi moo tax man la maa ngi ciy kontaan bu baax di la wax ne ginaar du bàyyi kii bojj di ànd ak kii taxan ndax bu ko defee xam na fi muy mujj tey lii mbaroo di woote ñun day jaadu ñun artistes comédiens yëpp ñu teew fi ndax doon na bis boo xam ne bis bu rafet la ñu teew fi nag ngir sunu doomu ndey Fodé Sarr mooy Batir Thiam di wax ni dafa doon jëmm joo xam ne ci ñun jëmm ju baax ci sunu jëmm yi la daal. tey moo waral waa BM audiovisuel yëpp maase àndandoo ñëw fekk si ko muy waa capital ñëw fekk si Fodé ñeneen ñu ngi ci biir tamit di wax ne daal li kontaan nañ ci am nañ ci mbégte bu yaatu beneen bi yow it man maa ngi kontaan ci yow di la bége ndax ku lay topp laa di la suivre la nag waaw di la ñaanal sa jàmm yàgg bu baax a baax yow tamit di la ñaanal. duma la fi te damay li bañ affaire bi ku commencé te déjà tamit yow da nga maa si ni ma timee dafa bëpp gaañ côté yëpp kay maa lay gaañ fépp loolu moom dëgg la. kon jërëjëf. nga topp ma ñuy dem rek na nga àggal jaajëf.